salaamaaleykum Sénégal damay dégg ñu naan tubaab yi day dañoo xeeb nit ku ñuul mais wallahi wax nañ dëgg ñoo tey parce que ñun li ñuy def nii ñun nit ku ñuul li ñuy def nii ñun lii xew Sénégal tey jii xew fi depuis 3 ans tubaab mooy xeeb ñu tubaab mooy xeeb ñu tubaab mooy xeeb ñu parce que ñoo ñàkkal fayda suñu bopp wallahi la azim dama ko doon dégg ñu naan tubaab bu gisee nit ku ñuul da koy ignorer parce que da ko xeeb ba ci suñu footballeur yi da ngay gis ñu lay saaga di la ignorer di la tufli maa ngi doog a xam li tax ñun ñoo gëmul suñu bopp barki rasulullahi ñun ñu jiite ñoom ñoo ñuulu dara wallahi la azim lii dafa ñaaw. du yéen a ngi gis lii preuve la pour yenn góor ñi ñu def attention ci Sina bi du ñëpp nag mais am na ñoo xamante ni billaay li ngay commandé ak liñ lay livré ça fait deux da nga leen di gis ci réseaux sociaux ñuy campi di nice su tooy mel ni permis boo leen gisee déception rek ngay am. du ñëpp ndax am na ñoo xamante ni filtre ou sans filtre maquillé ou sans maquillé soit naturellement belle xam ngeen seen bopp.